xaalisu réew mi yépp tubaab yi nax ko imposer ko ay investissement yoo xam ne du suñu priorité damay wax li may wax toujours terre baax na trop de mais fondamentalement lan la changé ci réew mi est-ce que tax na nit ñi dund gu gën a oyof est-ce que tax na li ñuy lekk wàññeeku est-ce que tax na paj mi amélioré wu est-ce que defar na njàng mi pourtant 2000 milliards def na ko ci terre 2000 milliards su ko defoon ci mbay mi ñoom autosuffisance affaire yoo xam ne pour ñëw def ay inauguration gars yi ni gis ngeen am nañu terre bu mel ni bu Paris balaa muy def terre dafa am lu mu jiital Paris balaa muy def terre fexe na ba koom-koomam dëgër ba mbayam dox ba càmmam dox ba lépp lu mu soxla mun koo amal boppam ñu ne kon léegi nañu def des investissements yu mel nii waaye dañuy def loo xam ne fexe ba am benn stade boo xam ne ñu ne suñu stade bi comme stade yu Dubaï waaye est-ce que ñun suñu dëkk bi comme dëkku Dubaï la est-ce que suñu dund comme dund Dubaï la mooy rek jikko sénégalais même su ma amul lu ma lekk ak lu ma naan naa fexe ba am sama ñaari complet yu rafet yu may teg su may génn nag bugguma ñu yàpp ma dinaa sol loo xam ne ku ma gis ne waa ji manqué wul dara noonu la Macky Sall yore réew mi donc mbay doxul li gën a garaaw ñu ngi jël suuf si di ko jaay léegi waa bitim réew ñoom ñiy bay di yóbbu seen réew la ñuy trier lu répondre norme Union européenne moom la ñuy delloo si réew mi muy pomme de terre muy soble muy leneen càmm gi doxul moo tax ba meew bi ñuy naan sax dañ koy obligé importer napp gi doxul jaay na géej gi industrie amuñu ay usine ci réew mi nu ngeen buggee dund bi wàññeeku mbokk yi du am moo tax ku bëgg a defar réew mi loolu ngay jëkk a farataal wàññi ni ñu jëlee lépp dans quelques mois quelques semaines dina inaugurer BRT xam naa mooy sànni tàccoom mooy dernière inauguration bu ko defee ñu ne xoolal bus yi non gis nga chaque 10 minutes bus dina ñëw non waa ji liggéey na waaye lan la changé ci économie réew mi zéro